asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk groupe bi yëpp di leen ziar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mi borom kaw ak suuf mu boole ñu saxal ñu ci dëggam gi nga xam ne mooy lislaam musal ñu ci bépp fitna. gannaaw loolu mbokk yi xam ngeen ne réew mii di Sénégal li nga xam ne jot nañ ko fee dégg ci ay xibaar mooy ñi gën a bari ci réew mi liñ jàpp mooy dimanche lañ fas yéenee def tabaski gi te tabaski gi nag du dimanche loolu na ko jullit ñi bàyyi xel. képp ku bëgg yàlla ragal ko respecté ko di ko jaamu na nga bàyyi xel ci ni tabaski gi moom samedi la incha allahu taala ndax jullit ñi rawatina suñu réew mii ñu ne jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko muy jafe-jafe yi wuuteeg ndigali yàlla ko bi yonentam ko xam réew mi xam ne muy doxe xam ne Sénégal wàllu woowu dañ cee yaatule lool muy jafe-jafe bu mat a réglé waaye nag pour régler ko dana jafe ndax am réew kat buñ demee ba ña ñuy jiital ca kanam jànguñu diine xamuñu ko wala suñ ko jàngeet respecté wuñ ko bëgguñu diine ja du leen jaral tàng du leen jaral ñaq duñ wax jëme ci diine. bis bu ne ñuy gotti xaq yàllaa ko yonentam seen yoon newu ca duñ ca wax te buñ gottee seen xaqi maam ñu tëb kenn ku ne di wax mooma réew kat la wér te wér mooy la gën a bari ca nit ña suñ amul tawfiqi borom bi ci réer dong la ñu ne ndax bu fekkee dañ ni diw sàngam ak sàngam ak sàngam la ñuy déglu te ñooñee ñu tànn di leen déglu ay millions yi doomi aadama topp ci seen gannaaw xamuñu diine duñ wax juróomi baat mukk te dugaluñ ca bokkaale wala biddaa wala léeg-léeg mën nañoo toog di wax 30 minutes yoo xam ne duñ génne aaya duñ génne xadis duñ wax benn masala mu leer du masalam fiq du masala mu jëm ci tawxiid yooye kilifa kat ku xam dara te sam xel di dox war ngaa tiit loolu nag réew mi di Sénégal da cee bari la lool. ay nit yoo xam ne tey dañoo jiitu na ca kanam te masala yi diine yi yitteelu leen seen bagage yi bopp dong nga leen yitteel nan la ñuy def ba bari la ay kër nan la ñuy def ba war ci ay oto yi 100 millions soxna yu dul jeex ñaar fukki soxna juróom fukki soxna jëm kaw yooyu kat su fekkente ne dafa tasaaroo ci réew ma bari fa. ña topp ci seen ginnaaw duñ def lu dul réer loolu tey moo dal Sénégal mooy diine ji moom lim soxla ci ñun ñu ci baree bari toppatoowuñ ko ndax ñi baree bari ci nit ñi jiital dong la ñuy déglu ci wàllu diine te ñi ñu jiital ci wàllu diine di leen déglu yaakaar leen àdduna ak àllaaxira muy njuumte lu rëy nga xam ne tey da ngay dégg ñu naan la man. diw sàngam laa yaakaar àdduna ak àllaaxira te fekk na doomu aadama kenn du ko yaakaar àdduna ak àllaaxira njuumte lu rëy loolu nga xam ne tey bu lislaam soxlaa kenn du ko waxal loolu moo indi jafe-jafe bi muy jafe-jafe bu méttee boo xam ne li mën a jural réew mi tey ci ay tardement ci suñ digganteeg borom bi dafa bari mooy wuute gu nit ñi wuuteeg ndigali yàlla yi maanaam wuute gu nit ñi wuuteeg ndigali borom asamaan ak suuf saa yu ñu dëgg dabee duñ taxaw su weeru koor jotee daa di feeñ nit ñi lank bañ a woor di déglu ay ndigali doomi aadama te ndigali yàlla yi leer nañ ci asamaan si yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeraloon xeet wi ndaka la ñuy def ci wàllu weer mu leer nañ mu ne bu ngeen ko gisee wari leen su ngeen ko gisul ngeen mottali fanweer su ngeen ko gisee woor leen
su ngeen ko gisul ngeen mottali fanweer tey weer wi day feeñ fii ci réew mi ay jullit gis ko am yeneen jullit taxaw lànk ñoom topp seen bànneexi bakkan te loola at mu jot mu dal ñu lu ko waral mooy jiital ay nit ñoo xam ne lislaam ñoru leen seeni mbooloo moo leen ñor ak seen bopp bu ndigali yàlla yi feeñee ñu jël seeni intérêt teg ko ci seen kanam lànk rejeté ndigali yàlla yi loolu moo ñu nar a dalaat ci ndigali borom bi tabaaraka taala ci tabaski gi ndax mbirum tabaski jàpp naa ni jullit ñi waruñu cee wuute xam ngeen ni Sénégal bu ne dimanche lañ bëgg a jàpp tabaski loolu c'est dangereux Sénégal ñaata nit tey ñoo fi ne ñoo xam ne dañ leen a jiital ci turu diine ni leen yéen ñi ay kilifa ngeen ci diine ci ay mbooloo topp ci seen ginnaaw yu bari lool di leen déglu su fekkente ni yow dañ ni la kilifa nga ci diine nga xam ne dañ lay woowee kilifa ak diine liñ miin ci réew mi kilifa ak diine nga xam ne dañ naan kii kilifa ak diine la kon jàpp naa ne da ngaa war a waxal diine ci waroo seetaan diine ji ab bëtam di xonk waroo seetaan diine ji ñuy war ci kawam waroo seetaan diine ji ñu di ko saboote waroo seetaan ñuy salfaañe xaq yàlla wala ñuy saboote aaya yàlla yi wala ñuy wuuteeg waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que buñ demee ba ni kilifa ak diine nga yow da ngaa war a taxaw di défendre diine ci waaye ñaata nit tey ñoo ne ci réew mi ñoo xam ne tey boo ko doon lim du jeex ay nit topp ci seen ginnaaw bari lool ñu ni ñii ay kilifa lañ ci diine di jël alal di leen ko jox buñ toogee ca kaw nit ñi toog ci suuf kenn du weddi seeni wax buñ dee wax ñëppay noppi bañ wax ba yeggal te saa yu lislaam soxlaa kenn du dégg seen tur maanaam kenn du dégg seen làmmiñ saa yu lislaam soxlaa dañ naan nem mu toog di déglu lu garaaw a ngi noonu kon réew buñ demee ba jiital ñoo xam ne jànguñu ci turu diine wala ñu jàng ba pare noppi ca lañ jàng toog ci seen bànneexi bakkan jiital seen bànneex mooma réew kat ci réer rek la ñuy dëkk ña fay nekkas néew di jàngale diine yàlla ji njàngale mu leer daanaka duñ leen toppatoo duñ leen déglu dañ leen di diaboliser wala ñu leen di xas wala ñu leen di saboter yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kilifa ak nit ñi moom la yàlla tànn teg ko ci kanamu nit ñi garanti aw làmmiñam nga xam ne diine ji mooy ki ko doon jàngale moom dong la ci yàlla garanti moom la yàlla ni walakum fi rasulillahi uswatun xasana ab roy waaye ngi noonu bu rafet ci seen kanam daan ni wa in tutiuhu tahtadu su ngeen ko toppee di ngeen jub xocc wa in tutiuhu tahtadu su ngeen ko toppee jub loolu menn moom moo ko am ci nit ñi moom la yàlla garanti wa in tutiuhu tahtadu su ngeen ko toppee jub ni in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah yàlla nee na su ngeen bëggee yàlla bëgg leen topp leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ngeen ko toppee yàlla dana leen bëgg waaye jéggal leen seeni bàkkaar dellu wax ne qul atii'u llaha war rasul topp leen yàlla akub yonentam dellu wax ne man yuti'i rasula faqad ataa allah ku topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp nga yàlla dellu wax ni wa ma aataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu seenub yonentee ngi noonu lum leen indil jàpp leen ca ngoy jëbam dëgër këj lum leen tere nag bàyyi leen ko bu leen ko laal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam wax ni alaykum bi sunnati ngoy leen ci sama sunna di ci jaamu yàlla wa sunnati alxulafaa irrachidin almahdiyin ak sunnas ñeent ñu baax ñi nga xam ne mooy Abu Bakar Omar Ousmane ak Ali ridwanullahi alayhim ajmain su ngeen ci ngoyee day du ngeen texee di mukk te di ngeen jub yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ni yawmu arafa day mooy bisub juróom-ñeenteel ci Tabaski bis ba ca topp di bisub fukkeel ba mooy yawmu naxar bisub rendi ba lii wax ju leer naññ la yawmu arafa
mooy yawmu taasi' bisub juróom-ñeenteel ba. yawmu nahr mooy yawmul aashir mooy bisub fukkeel ba. loolu leer na naññi bàyyi ko ci ki yàlla yónni woon muy yonent bi yàlla bi alayhi salaatu wassalaam. te arafa faw jullit ñi bàyyi xel ci ni yàlla saa borom tabaaraka wa taala da ko wutal waxtu wutal ko place kon amul benn jullit bu am droit jàpp sa arafay bopp. yow mu arafa waxtu wi mu am mooy bisub juróom-ñeenteel rek lay mën a doon ci zul xijja maanaam bisub juróom-ñeenteel lay mën a doon ci bisub tëbaski maanaam ci weeru tëbaski bisub juróom-ñeenteel dong la cay mën a doon. munu caa doon bisub benneel munu caa doon bisub ñaareel munu caa doon bisub ñetteel. kon yow mu arafa su weeru tëbaski feeñee ba aj gi départ xujjaaj yi ña ngi koy defee Makka ca bisub juróom-ñeenteel ba loolu leer na kon am na waxtu xam nañ bis bi muy juróom-ñeenti fan ci tëbaski kon yàlla wutal na ko waxtu. loo yàkkamti arafa ba def ko ci première bisub tëbaski maanaam ci première weeru tëbaski weer wi feeñ rek ñu xëy weer wi am benn fan nga ne damay taxawal arafa du tax nga am arafa. mi ngi mel ni nga ni tusbaar dama bëgg a julli ba julli tusbaar juróom benn rakka julli gi day yàqu ak loo bëgg-bëgg yàlla julli gi day yàqu ndax yàlla waxul tusbaar juróom benn rakka la yàlla mi la moom dañuy tusbaar ñeenti rakka la kon boo bëggee yàlla respecté ko da ngay julli ñeenti rakka rek mu jeex. waaye boo fa nekkee dama bëgg yàlla bay julli juróom benn rakka wala ngay julli fajar ñeenti rakka sa julli day yàqu da ngay am bàkkaar. kon yow mu arafa loo ko bëgg a def faaw nga xaar ba juróom-ñeenti fan yi ñëw ci weeru tëbaski nga doog koo mën a taxawee te fekk yaa nga màkkatal mukarrama nekk ca aj ga. bi ci des mooy yow mu arafa yàlla da ko wutal place maanaam waa Sénégal gii buñ dajaloo woon ca gannaaw xombal gële naan dañuy wër yendu fa sol yëre yu weex tàll yendoo ñaan yàlla mën naa nangu seeni ñaan de waaye du tax nag ñu am arafa ndax taxawuñ ca place ba. kon yow mu arafa benn place lañ ko mën a defee ci kaw suuf muy fële ñu di ko defee ca makkatal mukarrama ca bayal boobee ca xeer yooyu nit ñay daje foofa mooy arafa fa la ko yàlla def. kon am na waxtu waaye am na place maanaam am na makka dong lay mën a doon. yàlla wutal ko ci weer wuñ koy defee muy weeru zul xijja weeru aj gi weeru tëbaski. yow mi nga xam ne nekkoo màkkatal mukarrama aji woo yow mu arafa lañ cay mën a def mooy woor ko ak di ñaan saa borom yàlla tabaraka wa taala. yonent bi yàlla yónni woon nag gannaaw ba mu ñu xamalee ne yow mu arafa moom mooy juróom-ñeenteelu fan ba daf ñu caa tegal ni ñu fukkeelu fan ba mooy tëbaski mooy yow mu naxar. kon loolu waxin wu leer naññi la kon lan moo tax nag jullit ñi moom rawatina waa Sénégal ñoom bëgg a wuuteeg wax jooju bëgg a jël tabaski gi jàpp ko dimanche loolu fan lañ ko teg. ana ñi nga xam ne ay niti diine lañ ay kilifa lañ yor ay mbooloo nekk ci réew mi lan moo leen mën a tee jàngale waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal nit ñi ni leen arafa day màkka lañ koy defee. yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ni yow mu arafa bisub taasi la ci tabaski maanaam ci weeru tabaski maanaam bisub juróom-ñeenteel ba lay doon. su nit ñi taxawee arafa ca màkkatal mukarrama buñ xëyee la tabaski muy yawmul ashir lu tax mënuñu koo jàngale mu nekk waxin wu leer nit ñi noppalu waaye kenn ku ne day noppi nekk ci sa bànneexi bakkan ñi naan gisuñu weer wi ñi naan sama maam gisagu ko ñi naan sama baay gisagu ko ñu ne ci loolu ba kañ. lan moo ñu war a mën a jaral ñuy wuuteeg waxi yàllaa ko yonentam di topp ay nit ñoo xam ne sëñ bi jëmuñu fenn jànguñu seen diine leeru yàlla garanté wu leen yónni wu leen boole ci lu ko fi jar daray àdduna jaru ko fi. su fekkoonte ni mbirum arafa ak mbirum tabaski sax am lënt la sax ñu mën a wax
waaye lu leer naññ la loo xam ne saa borom yàlla moo wax loo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wax ci mu leer naññi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni alxajju arafa leer na naññ ni mooy aj maanaam bëgg laa xamal dayo bi arafa am xujjaaj yëpp bu yow ma arafa jotee dañuy dem arafa yendu fa taxaw fa di yendoo ñaan buñ xëyee daal di loj wala boog rendi waa léegi yow lan moo tax nit ki mën a xëy moom daal di sàggane njàngalem yonent boobee alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy ki yàlla garanti yow nga mën a xëy nit ñi taxaw arafa ajjuma samedi nga lànk bañ a tëbaski toog ba dimanche nga daal di bëgg a jàpp sa tëbaski loolu xel nanguwu ko gannaaw ba diine ji leere kon jàpp naa ne Sénégal buñ bëggee solution ci wàllu diine surtout masala yi di jàll lu mel ni ay woor ay wori ay tëbaski masala yooyu suñ ci bëggee dëppoo nañu delluwaat ci waxi yàllaa ko yonentam jarul sax ñuy toog di daje naan ay dañuy dajaloo waxtaan ak yooyu déedéet jaru ko na kenn ku ci nekk ubbi xadis yi rek kilifa diine gu ci nekk na ubbi xadis yi nga xam ni mooy wax ci masalam weer ci wàllu woor ak woreeg tëbaski nga jàngale la ca yàllaa ko yonentam jàngale daal di noppi sax njaboot jëfe ko mu jeex fi mu toll nii masalam tëbaski mii bu kilifa diine yëpp kenn ku ci nekk jëloon xadis bii ma wax xamal nit ñi ni leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow mu arafa day mooy bisub juróom-ñeenteel ci weeru tëbaski buñ xëyee bisub fukkeel ba la bisub tëbaski ci boppam ñu jàngal ko nit ñi mu leer kon dañuy daal di xam ne àjjuma bii di ñëw mooy yemook yow mu arafa fële ca màkkatal mukarrama fala xujaaji di daje ca arafa buñ xëyee samedi dañoo war a rendi bu ko defee mu leer nañ ci bopp ñëpp daal di koy def mu daal di jeex nit ñi bennoo kon bëgg benn la nit ñi ci jaamu yàlla la koy def mooy delloo mbir yi ci waxi yàllaa ko yonentam ndax diine ji kat ku dul yàllaa ko yonentam royuñu la ci amul kenn ku ci am menn maqaama ci diine ji di jéem a wëlbati waxi yàllaa ko yonentam kon nit ki loo bari daraja ak lu la nit ñi topp la la war rek mooy wax leen la yàllaa ko yonentam wax ci masala yi te noppi waaye wuroo wax sa waxi bopp amul kenn ku am benn droit di wuuteeg yàllaa ko yonentam waxuma laa nag yàllaa ko yonentam wax ba pare yow nga ñëw di wax leneen dëgër fit daa mënta weesu ñu ni ajjuma la arafa xujjaaj yi ajjuma la ñuy taxaw arafa waa Sénégal am fitu ñoom tëbaski dimanche loolu danger bu rëy la danger bu rëy noonu gàcce la sax nag ci réew moo xam ne dañ ne ay boromi xam-xam lañ ay kilifa nga fa ñu leen di tudde ay kilifay diine ay mbooloo topp leen di leen déglu ñu mën a noppi ci musiba mii wuuteeg yàllaa ko yonentam ñu ni ci cell mel ni dara xew ajjuma la arafa leer na naññi adduna bépp dëppoo nañ ci ni ajjuma moom la arafa lan moo tax kon waa Sénégal bëgg tabaski dimanche loolu fan lañ ko teg wallaahu almustaan kon li nga xam ni mooy solution bi mooy dellu ci yàlla akub yonentam loolu rek moo ñu mën a dimbali ñi nga xam ni ñoo fi nekk ñu leen di woowee ay niti diine ay nit topp ci seen ginnaaw buñ bëggee régler problème mu jullit ñii ci Sénégal ci wàllu wuute ci tëbaskeeg koriteeg wori ak woor saa yu loola jotatee na kilifa gu ne jël xadis yay wax ca loola jàng ko rek ni nit ñi tënku leen ci xadis yi mu jeex nit ñi noppalu waaye kenn ku ci nekk bu dee da ngay xëcc jëmale ci sa bopp ni sama waa kër buñ ko gisul duma ci wax wuute rek mooy am kon bu ñu bëggee noppalu nañ dellu ci yàllaa ko yonentam moo ñuy boole wa in tanaza'tum in shay'in farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billah suñu xëccoo dara nañ ko delloo ci yàllaa ko yonentam mu àtte ñu su fekkee gëm nañ yàlla
اللهم اجعلنا من أهل العلم وأهل العمل. اللهم اهدنا واهد بنا واهد أولادنا واهد أولاد المسلمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الجهل